Wadji xam nga loolu rëb na de taa ma ko man ñamal la ci tuuti balaa maître ñëw mu doon saa yu ñu xëyee day waaw dinañ am 126 000 différence jug leen maître ñëw na allo Philippe si ñoom ci loo ne waaw sant alhamdulilah tey mënu ma naa may crédit de damaa sonn 6 jours 100 francs yi mënu ma ko dinaa damaa nekk ci procès ngoro troisième femme ci laa ne so ay non li may lijjanti ba dégul may ma jàmm damaa nekk ci lijjanti baax na damaa nekk ci dossier waaye sa ndoxal nga wet bi maanaam man may doxal ministre de l'Intérieur di ma woo Antoine Félix Diome di ma ñaan 100 francs chaque jour dama jël di ko may 100 francs mënu ma ko man sama pare baa ngi defal gu ma écran bi di ko may 100 francs maître da ngaa tàng tey de bu lijjantee sama tàngoor soo ñëw ci ba dégg régulé man ngeen a toog jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf toog leen maître nee na ngeen toog baax na ci di jot kàddu kilifa doo ko bàyyi muy wax toujours di wax ci kaw boo waxee ci suuf da nga yëkkati ci kaw mu biir jërë ngeen jëf yéen waa tribunal bi neen ko daan defee rek waa leen fumbaay waay maître Fall gis naa laa gis de bañ laa fekk Tamba ak léegi di woo ma dégg ma la ci dara naa du la wax dara maître foofu de ma la waxee la fa ne moo ma tax a ñëw fii xam nga ni maa gën ci yéen fii ma ne lépp lu baax li fi la nekk ayca on commence maître dëkk bi toj na lu ko toj xam nga ne dëkk bi wàcc na yow yéen fi ma nekk dégg ci kaw ba tey xoolal waaw tey am na ñaari cas yoo xam ne di force la ëpp naa def de barki seex saa yu ñu xëyee dinañ am 345 divorce sëy yu tas rek tas rek projet ñetteel laa ne lii ngay wax lu mu doon kon loolu at mi ñaata lañu war a am at mi dinañ am 126 000 divorce ayoo mais lii war nga ci wax de li mu doon nañ ñëw mu gaaw wóole brigade aca à la barre mu gaaw dama femme bi indil ma femme bi na gaaw comme que réew moom dañoo bëgg a nekk lu bàyyi tak ci jàkkee rek ñu koy tas ko ci mbedd yi dana leer yii femme bi ne ndokk naa tooy de ñu solo yem sa liggéey lu seen ñu tooyaat jàmbor jafe jàmbor naa ko ñu naa tooy garde jërëjëf merci beaucoup jërë ngeen jëf yéen ñaar moom seen couple bi romantique ne yii couple bi tey ci xaw lu lu tooy li ñu boole ak lii kanam nga ne weng waxul ma gi kanam sànq laa waxoon tooy nga leen sol. seen ñëw fi maay président lu ma neex def maa tey ba nga matti dara ku met bu la mettee porte baa nii nga génn ñuus ca xaj fii maa moom lu ma neex laa fi dogal yéen ñaar nag jërë ngeen jëf am ngeen jom de ngeen layaat lagari ba tribunal ndax lan affaire de divorce yow yaa fi indi sa jabar ji waaw. loolu jotee loo fi indee baa ngaa wax mu ngay kër sa loxo ndoy jot waaye loolu foofu dëgg lay doon boo fi duulee ci biir laa lay fa maa ngi war ne lépp lu ma fi wax dëgg lay nekk. moo gën ci yow sa baat bi moom bi diis nga wuq ma bi baat bismillah doxal yow xanaa maçon nga waaw maçon laa. génnoo xeet doomu kay génn ko monsieur le président. yor jabar sama soxna si. li tax ma indi ko fi lenn la. dama koo takki ci farata ak yàlla ak sunnas Muhammad. ak kasaa yekkul waaw wër moom la ma war ci moom. guddi gi. du ma ko nangoo jox. jox ma ko boo ma joxee rek. yow séeréer si digg bi def li kee dox bind ko loolu liggéey bi ñu mu jox jabaram bindal maître kii dàq ko ci laa jëm ak moom ñuus la ci bit laa jëm ak yow yow nga ne da ngaa teg sa jabar bu guddi jotee li war ci yow di la ko jox maanaam li war ci yow comme yenn saa li war ci man lépp du ma ko jox. ndaxte damay jóge sànce. nga yëmbar rek. sama coono ak yooyu indaale ko. li ma bëgg lépp mënuma koo jox. ndaxte man li may yelloo ci sànce bi coono yeeg yooyu yi may jànkonteel ciment beeg yooyu may aj
fer bi maay aj birig yi maay aj allahu akbar urdi yeeg yëpp man maay aj wop élément yeeg yëpp man maa koy aj fer 6 fer 7 ay fer 12 ak yëpp man maay aj baax na jërëjëf jërëjëf yow li ngay soxla day bari jant ndaw xaw ma jeeg ndaw dégg nga li sa borom kër wax loo ciy wax moom day sonn. comme jigéen bu ñëwee ba mu ko te loolu laa dul nangu. maanaam yan xeeti coono maanaam lan lay bëgg bu ñëwee da nga ko jox mu lekk naa ko jox mu lekk. da nga ko jox mu naan waaw. ah léegi lu nga des est-ce que li war yaa ngi koy def li war. li war lépp maa ngi koy def. daa bëgg bu ñëwee di ko ci dëkkal te loolu laa mën. mbir mi du ceeb nag daa sonn mbir mi du ceeb sëñ bi yow sëñ Diagne yow ñaata ngay soxla si guddi gi ba tax sa soxla si mën la koo jox ndax moom ngeen nag nga bëgg di dëkkal man li may soxla bëriwul waaw wër sa bëri de wallaay lu néew laay soxla set dong laay soxla set waaye yow sax bu yor motoru oto. waaye tamit waay sëñ xam nga loolu li may daj ci chantier yi gën a garaaw waaw li may daj ci chantier yi moo gën a garaaw loolu léegi yow li ngay dégg sànq yi yëpp nga bëgg si bi soxna si set jël kii sama soxna la maa ko takk ci farat ak yàlla ak sunnas Muhammad waaye taxul ñu la nga ne ci kaw mel ne piccum kaay sa soxna la dafa amul yoon dafa am noo ci war a demee tool bi sa tool waaye daa am noo ci war a béy waaye yow it faal bu ñu roy yow it non su ma sañoon ngeen wax ko bu may ma sama baat ñaan naa ko ba sonn. tas laay bañ a dégg ñaan ko duul yow lii la nga fi nekkee fu taxul seen nga fas yéene jaa dugg ci man mu di jabar na tas na tas. wut a tas non du tas tasee ma jël ko duul lii rek tax tas yi bari coow lu am ñu tas coow des koy réglé mais xam nga ni kii mérité wu ko. pourquoi pas ba yéen bàyyi li ngeen nekkee lu tax yéen ngeen bëgg ab retour ku dem ba del si ngeen mën a gis boo dee sañoon ñëpp tas ba ngeen mën jaa dem di jàng yëg fii kenn du fi jàngee yëg li ma lay xamal mooy gis nga kër gii bëgg na ndax am na ma def ci yow set am na yow kefeem la daa xër nag moom it de set yow nag ma wax la dëgg yoroo piccum kaay nit nga yor set mooy la set di jël par jour dinaa ko limité yow dinaa la may 3 fois ci semaine bi yaa xam ne koy seere nag 3 fois laa la may semaine bi yaa xam ne ngay jël lundi jeudi ak heure bu la neex monsieur le président 3 fois yi doo ko yokk 3 fois néew na de xeet ñàkk ci buur de fii maay président lu ma fi wax mooy dogal dégg nga li may wax su jàmm daw 3 yi dina baax ak yow ndax noo may bànde. waaye kii benn xam ko am benn xam ko am. mu jël ma silence silence waaye bul ma fontoo rek yow kii bi lay doo soos fii foo soos ngay wër waaye fii doo fi soosee non xam naa dama koy seere. duul dawul soos fii laa loolu doo ko fekkee. fii bañ koy créer du yow yaa tax doo ko fii sa fekkee. digg bi du fa rëdd li ma lay xamal yow suñu jàng mooy ëpp alal de. nit boo yoree soxna da nga xam ne soxna nga yor yoroo golo nit nga yor ndey ak baax dañ la kaa jox ngir yaakaar la jërëjëf di topp sa police da ciy baax ndey ak baax dañ la kaa jox ngir yaakaar la kon yor ko na nga ko war a yoree yor ko dundal ko dëkkoo gi nag buñ la ko waxee wala ñu 7 fois par jour yeneen nag waaye léegi bu yàggee direct ngay sotti sax dañu wax dëgg léegi dafa ëpp léegi daal da nga fexe ba 3 yaa xam noo koy gérer par semaine dégg nga du ma leen tëj nag nii laa bëgg problème bu xamee dañ ko indi fenn ko war a rek la ñu rek la ko jonga ma la wax de 3 fois baax na la yow yaa gën a bëgg ñëpp mbir mi yow tamit bëgg nga ko bu la tëjee man Maa may sama bu la tëjee man maa la gis. su nga baatu may baat boo ko fi tuddaatee ci biir laa lay ñuus ci grippe nga tëdd fi 3 mois yaa ngi may dégg est-ce que d'accord nga 3 fois yi am déet déedéet. monsieur le procureur. garde ñam naa ko 3 mois dugal ma ko ci biir sëñ Diagne 3 monsieur le procureur. da la tëj bu la tëjee ba ibbi ko. xam nga yow fii yow yaay chef. kon boo waxee par dañuy may ñu wax ñun. ñu wax ci sunu devoir du dëgg. ah Diagne. waaw. ah waaw. dëgg la di gis nga xabaabal ni li ma la wax léegi rek. monsieur le procureur. kii boo ko xoolee xam ne kii mérité wu ko. tasal sëy bi. waaye pourquoi nit takk jabaram def ci xaalisam ngeen ne mérité wu ko mënoo ñu bàyyi sëy bi xam ngeen tas ko lii moo tax ngeen am ay lu tax mérité wu ko lu tax mérité wu moom mi moo bëggul. bu bëggul kay mérité wu ko. Diagne du mënoo ma amee wax wax yow. yow ay 1000 et quelques cas par an loo ko mu dégg lu ko waral du lii ñàkk sëy yi ñàkk waxtaan sëy yi bañ ci génne parents yi la réew mi yàq ay 126 du ko laal divorce mooy am chaque jour. waaw léegi loolu ngeen bëgg ma tas bii mu nekk ñaata 127 ñëpp nag góor ñi ñoo koy waral. du ci bokk yan ko ndaw ab sëy ñëwul négociation la laaj sa jëkkër bu ëppalee da nga koy woo nga tekk ci code wax ko li sëy bi laaj mu def ko moo gën tas yu bari yi dañoo am yeneen cas yu war a réglé du ma leen ma perdre sama temps leen laa lay xamal manum sam négociation du yàlla da ngay mën a dellu ci sëy ba même mu dellu di jël 3 yi par semaine mënu ko man ñuus la ci giri bu bi dellu de bu dellu. dellu neexul. ñii de ngay yow leer na ma ne fii nii bu ma tasee sëy bi ci mbedd mi nga ne war booy di jàng ci yow yëg di la am 8 fois par jour 7 yëf gën a yomb kon jël 3 yi par semaine garde ñu sama ñooy ji bitti ngay dina beneen cas bi ay ci seen Diagne da nga góorgóorlu nag boo gën a delluwaat ci sëy bi. garde après nga jox ma sa numéro rek. ma ziar.
may teg suñu kon de. garde musal na kii 3 mois. monsieur le président. 3 fois yi doo xool noo ko négocier mu yéegaat tuuti. waaye demal yow da ngaa ñàkk fayda. Sëñ Diagne. yow 2 mois wala am 3. musal na kii 3 musal na Sëñ Diagne 2 mois Sëñ Diagne bis boo génnee ci côté bi ku la fi indi ndax seeti jël sa bokk ak sa baal laay dàqal seeti jël gisoo ko kenn doo piccum kaay nit nga dégg nga la allez dégage soor indi na beneen cas bi mu gaaw ay ca sama yaram daa tàng divorce yi day jeex ci réew mi lii day jeex lii dafa war a jeex nekk ci réew mi lu mu takk juma ajuma alxames ajuma dimanche lundi ñu ne seen tas tas fu mu tege tas nag dañ cee war a jóg. ndax day jeex ci nit ñi réew ñi dee dafay jeex ay ta garde mu gaaw kii mu doon mel ne kuy daal di jël ñi. du ko góor di tërëf ma ne ko caay ñaawaayam bii rek. lëfër jërëjëf garde merci beaucoup dem sa place waaw foofu nga réew baax na ay léeg-léeg laa garde lii lan la ci weer da nga weer la nga kokkoti ana bu ko fi indi salaire am nag war nga ko. la fee fu jógal taxaw yow daa yokk salaire am de. dara nii. waaye lii gën a jonga ma gën a xeeñ cum génne sama soxla de. waaye man yow ñu nga réew yow may ma jàmm naa si soxna yow jërëjëf baal ma bëri wàcce fii fixé na wàcc li nga ñaaw daa day ba ma fixé ba taxaw fii fu ma jëm jërë ngeen jëf soxna si madame Gadiaga wala madame Meng madame Sarr jërëjëf du yaa fi indi lii waaw boo ko aji saa rek. indi mbott mi. loolu war nga ma kaa wax yow. déet xam nga doon ma sa borom kër. joxañ bi. xam nga doo leen di xamal fii du xuloo kaay da ngeen fay ñëw pour ñu lijjanti leen. mais li ma wax du yoon. waa nga nangu ko rek nga seere ko. silence yow nit nga fi yéen a mbot yow koye mbot la ci yow amool daan yu ko bar sax kër yow de kii de taxoon nga daan yuuxu yi sama ndey mu yaay yooyu kii taxoon nga daan yuuxu xanaa tey la neexu tudd ngay moo tax indi ko fi di lagar lagari yëkkal sa loxo ndey yor ko wàññi lépp la wax dëgg lay doon sinon dinaa teg sa gat naka aw bi mooy ndey jooy wala bii. yow xoolal may ma sama maam day may ma doo jigéen bii day tax may ma kii toog ba ko ba ñaar ma bii mooy ndey jor bi may càmmoñ yëkkatil bële laa la wax mais sa bokk yi xeeñ yee bële sa ñuulaay boobu maa ngi yëkkati sama loxo ne lépp lu ma fi wax dëgg lay doon. moo gën ci yow sinon ma ñëw ko ci gànn ak lem ragaluma la. dana leer sa kanam loo fi indee lii lii dañ ma kaa may si fa taya sunu Muhammad. ak sa bañ ma xamayee ba tey mënul ma dara. si sama ndey sama baay bañ ma koy jox bu fekkoon lekk ak naan rek. am na sama kër baay gu ma jógee. waaye kii mënul ma tus daa mel ne daa ngeen boo gaas. ëpp naa def de xamul dara moom yëppam da kaa lase da kaa fooyee ba mu jeex ndoxam mi ba jeex. ma bëggoon nag. àtte ma dem. mu dem ndax man moom sëy bu ma mënut a amee doom mun ma si amee plaisir moom c'est bon rek. dëgg nag dëgg waaye jigéen boo ko takkee da ngay mën a jox cu jox ko ca ak kenn la waaye laaj nga ci may léegi jox li mu moom. ak jox li mu moom. jox li mu moom. ci la bindal yow fi ne boo toppee li ñuy di wax yow lu la wàllum sëy neex la yow jaan bi ñu waxtaanum sëy doo bind jaan bi bind bàyyi sëy topp sëy bi nga topp rek waaw neex rek Maître Diagne boppam bu ndaw bii jigéen ñi rek lay xool ba ko léegi tax boobu ba tey mënoo tabax kër ba nga day liggéey ba léegi amoo kër amoo dara pensé di nga nekk fi di luy di wër ay soirée moo di taxawaal sëñ bi yow fu xati ma mbaxana ni mu ne buñ ñu nii xamu looy nurul gan dindi ma mbaxana ni kii dañ ko wax nee na kii dañ ko wax yow sa bopp sama karaw yow. mais kii boppam bi li ci nekk ci tey ñam nga kaa tiim di wax boo ci jógee si kii bi nga yor bu si ñëw day ruus de yow li ma lay xamal mooy ngay gis sa loxo ndeyjoor bii wax lépp lu fi wax dëgg la doon te nga wax li sa jabar ji wax nga indi la ci say tontu man lépp lu ma fi wax dëgg la. moo gën ci ma yow toll ci asamaan si rek. xoolal yow da ngay noppi. mais Sarr ñàkk jar moo waral nga jël sa borom kër naa na koy indi si affaire ñàkk fayda yi. ñàkk fayda ba bëgg a dee. yow laay wax kii déglu ma damay déglu nga may ma wax. mais tamit nga xam ni yow loolu dem ni yow. man jégalu. madame Sarr yow sa kàddu jox naa la pour wax nga li nga wax ba teppee ko wala nga teppee ko tëgg say ngam yow mii daa laaj li sa jabar wax loo ciy wax am naa amut ki li wax ma dara du si dëgg. dama ko daan monal du ko defal. toujours ma koy jàpp si kaw di ko fëgg muy wëlbati koo ko jooy. tey jii maanaam benn affaire bu ndaw dam ma koy réglé. pourquoi mu bëgg affaire bi quoi. maanaam jam bi moo ko neex moom. moom jam bi daal moo koy daaneel toujours moom la bëgg ma nekk si di kii. temps yi nag dafa am lu ma yëg sama yaram dama koy faju ba mu wër. waaw mënu ma toujours ma nekkal ka ci. da ngaa feebar waaw dama am benn tuuti feebar rek. da ngaa feebar rek
moom kay jël d'accord sa galaas dafa formé sa galaas d'accord sa galaas dafa formé glace bi formé wul non du loolu sax dafa am benn feebar bu nekk ci man bu dul loolu maa ngi koy faj léegi mu wér léegi mu wér kii est-ce que mas na kaa man yow madame Sarr gis nga jëkkër ji bu ma xamoon ne nii la mel du ma si dugg ndax jëkkër ji mën a meew la moom day meew di tàngal di meew di fuural bu meewee nga naan man dinaa naan am meew ki xam daa yara dal ba yàq ay waa ji daa yara dal li jigéen def moom la def moom daa yara dal ba yàq moom affaire bi moo lem léegi maître yow da nga yàq lii di maître yow mën nga réglé maître da ngay jóg julli mel ne ko toog ci pusu lu mu doon maître waaw léegi moom soxna si laaj ko lan la bëgg luy say ambition ci sëy bi yow man li ma bëgg bu ma koy jox lekk ak naan am na sama kër papa loolu bi pire laa ne boo ma gisee may waxee ni sama daay léegi daa loolu ci mbir loolu ci war ci mbir coow yow daay léegi laa jongo kese na sa jaddi gi ngay def moo nga war a bàyyi da nga may ma wax duul noppi laa wax yow fi yamu doon problème boo xamee sëy bi laay tas jël ko yóbbu sama kër c'est que may noonu doon man de maa même plaisir rek ñu sama bàyyi neex man maa raw piccum kaay naka jéeg ma ne ay caga yu mag ngeen yow man ngaa gaat kii bu waxaat rek pesal la bu yow doo caga da ngay xaar waaw kay réew mi ku ceewut bokkoo kii maa ko raw man maa raw piccum kaay loo bëgg mën naa la kaa jox yow na métti fa leneen maanaam da ngay mën a wax dëgg gi ma jox la soxna sinon ma jël ko ànd moom sama kër ndax man nga mën a dara am déet dëgg laa la wax waaw dëgg neex yàlla rek nii la demee kaa bi waaw yàlla ko dogal ma am alal ju bëri dem takk ko mu nekk sama kër yàlla dogal na nag li nga xam ne moom moo war a dox si muy bànneex waaw muy waaw maanaam nekkuma góor daal moom non c'est waaw waaw mais nag kon moom alal la ma toppee woon nekkal góor nag wallaay ñi mën a kot ñi mën a kot mu ñu mbaam ñi mën a kot mu ñu mbaam sama classe gi di nekk amuñu doole bi ñu takkee soxna maître kii mais daa war a wax mënuñu daal moom galaasam du formé kay waaw léegi yow pourquoi yow lan nga ma yeggee ba tax nga di ma wax loo ba may ñàkk nii tam leer na yow sa glace gi fu mu nga nekk di ma lay moom amutoon war kàlla parce que moom amutoon dara nu mel ni tey man la xool ko koo gis bëgg ko man ngaa xontu de yore boo yore xam da nga waaw koo gis bëgg ko xanaa kay ma bon boppam rek mais loolu war na ma mën a muñal saam xel a ngi ci de leer man moom ngay saam ci àll bi saam xel a ngi ci mais le 20 ans de mariage moo si amul président tas dëgg waaye dëgg tamit nag sëy dafa am lu ko yàq léegi nag maître wax ji terminé na waaw kay léegi atte ko moom mii mu xam fi mu jëm nag dafa fan yii yéen nag da ngeen am chance da ngeen maa fekk ma nekk ci projet sëy yu tas yi laay bañ tas sëy laay bañ mais kon sa sëy dinaa ko tas bi ñu tey madame Sarr heure loo gis teraanga la lépp dañ koy négocier naroon naa laa yóbbu sama kër waaye kon day ëpp donte ne sax xel nga ci yow waaye naa mun rek may ma toog wax man muy ñëw ba tey gisee ba tey sama cër yëpp bàyyeeku non sama yaram si ma si gis yi bàyyeeku maa ngi tribunal de nga fayda trop bànneexu xol mu ma dara waaye daal sëy bi ma ñëw yow sa loolee di bon ay yow dama lay wadde ana rasuwaat maanaam yow kii may ma tuuti mën ngaa téye sa ñaam yi wala mënoo ko comme ñaxam yu bari si kaw bopp bi nii mën ngaa téye sa ñaam yi wala mënoo ko laa ñax yi sa boo ñàppee ko waatee rek mooy sa dugg ci biir prison bi léegi nag maîtresse madame Sarr li ma lay ñaan lenn la kii sa borom kër ba yàlla leen boole bul xaawi sutu daam ndax bis boo demee dañ xam ne kii nux nuxi mooy dëgg nga doxatul mooy dëgg te bu boobaa gën a yàqu mooy dëgg te sa ëtt lépp teraanga la bañ la koy may ni yow man yaakaar ci moom yaakaar ci nekk ci waaye nee na mi ngi faju bu jooy kat bu jooy kat ñàkk nga fer trop jooy de da nga tey waaye ñàkk say jooy ñaaw na de di xeet jooy da nga moo bëri ali ngay jooyee ñaaw na de mais nag dinaa dimbali am naa sama maara bu ay ci ngóor diiri jooytu ngeen jooy am naa ko ay ci ngóor daana boole yéen ñaar sa nga nox noxi dégg nga yow nag madame Sarr mu ñëw ko du lépp teraanga dégg boo leen delloo ci sëy ba ngeen góorgóorlu am naa benn cas bu fi jàll sànq koo gis nga ko moom jabaram set jël la bëgg ba suur jabar ji la ko jëm si su ma naree delloo kii yii baal ma naan asi gaañu fa yàlla bu naa def kii mu ne plaisir booy bi dalaa tëg bët kala may ma dalaa tëg bët plaisir rek ñooru tubéy kat jërul nag asi kat ñooru tubéy daa jëm nag asi plaisir 3 minutes mais kii moo bëgg jàmm bi yow jàmm bi la bëgg moom si boppam waaye munoo jàmm kenn soxla sa jàmm yow su ma koy jàmm su ma koy jàmm te munoo jàmm léegi man sax la bu bëggee jàmm munoo jàmm yow fii ne buñ nekkoon jamonoy xare doo dem doo jàmm di jàmm te man leen doon mësi mit di njeer naa poobar meew mi bin mi bët cuuraay ay waay maître yow ñoom sëriñ nag bàyyi ko dara waaye kii nag dafay na ngeen mu nit doo buuse wu jëf yotaa
yow. day tas. ngay jigéen ji bon xaayu sa tuur rek nga ay naan ak naan. waay yow bu fekkee loolu la bëgg nan tas sëy bi mu jeex. ah da nga bëgg ñu tas ko. mais kon tas mu jeex. ma signé. ay waay yàlla lu mu na sama ñaari waay. ñaan du nangu de kii du ma fi sëb sëy man damay ñëw waaye dama teppi toujours là damay war a jaajëfe yow madame Sa déglu ma non may ma tuuti après dinaa fu ma jaar moom xam naa ne bëgg nga ko yéen naa yàgg 20 ans ko nekk minute bëgg nga ko dëgg la daa ñaaw. ay déet ñaawaay du ci dara ñaawaay sëy xolay sëy soxol bi moo nekk moo ci def amatul xaalis man xam naa ne sama alal la ma mos a toppee. amul xaalis intérêt ko doon sëyee kon intérêt ko sëy ñamal naa 3 mois de prison dégg nga génne na sama papa ak sama yaay si ndóol instant bi damay tax damay dem sama kër papa nopp sama yaram. saisir naa kër gi mu joxoon sa yaay saisir naa ko dinaa la ko joxaat tëj naa 3 mois de prison ferme boo génnee da nga toog 300 yoo xam ne sëy bu ñu la may dama koy tas. maître 3 mois tuuti na. def ko 2 ans ñaari at. kii bëgg jëriñ day dee ko sa biir kii daa day dee ko sa biir tëj naa 2 mois de prison ferme kër ga ma la joxoon nangu naa ko delluwaat 2 mois daa tuuti. def ko 5 ans. bu ko defee ñu ñaar si prison bi rek di lëmbe. moom du dëdd yaay de yow ñu ñaar. waxuma moom de ñu ñaar. maître tëj naa ko 10 ans maa ngi tëj naa la 10 ans man ak man. saa waay man bis ñu tëj naa sama bopp 10 ans bindal sama bopp 10 ans. man moom 2 ans lañ koy tëj 2 ans. 10 ans lañ koy tëj lettre baa yi may signé. boo ko bindee ma dam ko gaaw boo ko bindee ma dam bindal ma leen leen foofu 2 ans toog bindal ma 10 ans. 2 ans baax na. bindal ma 10 ans. bindal 10 ans. bindal 10 ans. garde mus ko ci biir ñëw jël ma mus ko ci biir. yow dama ngi ñibbi. dama ngi ñibbi. mais xamal ne sa compte yëpp boole ko naa. yaa xam kii compte bi mu bëgg du compte boobu. kii compte bii la bëgg. bii lay wër wër sa compte bii. compte bi nga bëgg maa ko yor maa yow ci biir xoolal. yow bu dee kii de xam nga sooso ko. kon ma doog di baan xoolal jaaral na lu ma jaar nii ñëw ma ne mos la métti ku ma ne ko doo bës tey doo bës kii ma rek bës tey. ma la ko alal. su ma neexee waaye doo bës. sa digg baaxul yaa waaye su ma neexee def lu ma neex. amoo droit def lu la neex sa digg baaxul. lu ma neex sa digg baaxul. xool am naa. dañ jàng daax naa la kii tey loolu dugg biram ah ma am doole bu ma neex def réew mi maay borom doo bës du lay bës jéegi mbaye bës jéegi